أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهلا وسهلا بكم في لقاء الجديد mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm fu ngeen nekk yàlla na leen yàlla sàmm njaboot gi te nangul ñu suñu jaamu yàlla bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tey nag incha allah ñu fas yéene ñëw suñu bunt bi di almabniyu wal mu'rabu almabniyu mooy li ñuy binaa mooy loo xamante dañ kaa tabax du mujjantal ba du changé mukk loolu lañ tuddee almabniyu mabniyu boo ko déggee mooy si naxu mooy baat bu nga xamante ne mujjantal ba du changé mukk bu nekkee si commencement jumla wala mu nekk si diggante jumla wala mu nekk si mujjantali jumla moom du changé mukk noonu rek nu mel noonu rek lay mel loolu lañ tuddee almabniyu wal mu'rabu al mu'rabu nag mooy lu ñuy iraab mooy lu ñuy feeñal mooy baat boo xamante ne mujjantal ba day changé mun naa nekk rafa mu jugee koo si rafa dem si nasba mu jugee koo si nasba jëm si kasra loolu lañ tuddee al mu'rab voilà loolu lañ tuddee al mu'rabu loolu mooy différence entre al mabniyu ak lu ñuy woowee al mu'rabu al mabniyu mooy baat boo xamante ne moom du changé mujjantal ba du changé dara bu fekkente ne mujjantal ba damm la damm rek lay nekk du mus a changé waaw bu fekkente ne mujjantal ba kasara la kasara rek lay nekk du mus a changé bu fekkente ne baat bi tamit mujjantal ba fatha la fatha rek lay nekk du mus a changé loolu lañ tuddee baat yooyu lañ tuddee al mabniyu wal mu'rabu nag mooy lu ñuy iraab mooy lu ñuy feeñal waaw baat bi mun nañ kaa feeñal mun naa nekk damma mun naa nekk fatha mun naa nekk kasara wala mu nekk sukun loolu la ñuy tuddee al mu'rab léegi nag bu si nekk dina si joxe ay misaal léegi boo xoolee yu nekk si côté droit yi yëpp ay mabniyun la mooy misaal fu mu joxee ismul al mabniyu boo xoolee sa côté fii nag al xutnu ila axiri mooy yu nekk si côté gauche foofu misaal al mu'rabu lay joxe foofu mooy lu ñuy iraab mooy lu ñuy feeñal kon boo xoolee yii yëpp al mabniyun la yii mooy al mu'rab léegi al amsilatu mu joxe si ay misaal exemple al mabniyu mu ne ayna manziluka gis nga ayna manziluka boo xoolee ayna manziluka ayna boo xoolee ayna rek nga wax ayna manziluka mooy ana sa kër ayna manziluka boo xoolee fii ayna nga wax mu ngi nekk si commencement jumla bi dara changé wu si gis nga boo xoolee fii ayna tazhabu ba léegi ayna dara changé wu si dugg na si fiil mudaari mais dara changé wu si boo xoolee fii ilaa ayna fii ilaa xarfu jarin dugg na si ayna bi mais dara changé wu si ilaa ayna tasiiru fan nga jëm gis nga boo xoolee fii yëpp si ñetti misaal yi ayna bi dara changé aussi fii nekk na mubtadaw ayna manziluka nekk na xabar muqaddam xabar la foofu ayna manziluka ayna hamzatul ayna ismu istifham la ayna ismu istifham la mais fii xabar muqaddam la te luñ jàngoon mooy xabar dafa war a rafa xabar dafa war a rafa dañ kaa war a rafa te boo xoolee ayna kon day nekk xabar muqaddam waaye nag mabni alal fati ngay wax mabni alal fati fii mahalli rafi gis nga dañ kaa binaa si fatha dañ kaa binaa si fatha ayna rek fatha rek lañ koy binaa kon mabni alal fati fii mahalli rafi ngay wax léegi manzilu moom mooy nekk xabar moom mooy nekk mubtada mu axar marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun fi axirihi boo paree nga ne manzilu mudaaf wal kaaf damirul mudaafun ilayhi kon boo xoolee foofu ayna al mabniyu dañ kaa binaa gis nga ñaareel misaal bi ayna tazhabu fii ayna bi maf'ulu muqaddam la fii maf'ulun la ayna bi maf'ulun muqaddam la te maf'ulun dafa war a nasba mais xoolee fee boo xoolee ayna bi nag dañ kaa binaa si fata kon day nekk maf'ulu muqaddam waaye nag mabni alal fati ngay wax mabni alal fati fii mahalli nasbin parce que maf'ulun la dafa war a nasba kon mabni alal fati fii mahalli nasbin ngay wax voilà tazhabu nekk fiil mudaari marfuun fa'il bi anta la gis nga kon boo xoolee ayna bi dugg na si fiil mudaari ba léegi dara changé wu si ayna rek ngay wax kon mabni alal fati fii mahalli rafin fii mu nekk ayna mabni alal fati fii mahalli nasbin misaal bu njëkk bi mabni alal fati fii mahalli rafin ñaareel misaal bi mabni alal fati fii mahalli nasbin ngay wax fii ñetteel misaal bi xarfu jarin dugg na si te jàngoon nañ xarfu jarin bu duggee si tur bu duggee da kaa war a jar daa waroon wax ay ni la waroon wax mais nag mun a wax ay ni parce que ayna mabniyun la mabniyun mooy luñ dañ kaa binaa dañ kaa tabax si fata rek noonu lañ ko xamee noonu lañ ko tabaxee si fata kon ilaa xarfu jarin la ayna day nekk jaar majruurun waaye nag mabni alal fati fii mahalli jarin mabni alal fati fii mahalli jarin tasiru nekk fil mudaari kon boo xoolee ñetti misaal yi ayna bi dañ kaa binaa mooy loolu lañ tuddee al mabniyu
léegi al mu'rabu gis nga boo fii nag boo xoolee baatu al qutnu fii da nga ne al qutnu fii nga ne al qutna fii nga ne min al qutni gis nga loolu lañ tuddee al mu'rabu fii da nga kaa irab al qutnu da nga kaa damm fii nga ne al qutna maf'ulun bihi fii nga ne min al qutni jaara majruurun da nga kaa kasara loolu lañ tuddee al mu'rabu mooy lu ñuy irab léegi mu joxe si ay misaal mu ne la al qutnu mooy coton imaadul charwatil fii misra imaadu mooy fondement charwati recherche fii misra mooy si Égypte waaw waa Égypte daal ñoom seen fondement mooy seen asaasul yaani xayaati fu mu jugee ko mooy si kii seen alal bi lu ëpp si lu muy jugee mooy si wàllu coton waaw si wàllu coton la ñuy jaay loolu la ñuy defaree coton la ñuy defaree ay sër ay bagages yu bëri di ko jaay loolu la bëgg wax foofu mooy lu ëpp si seen alal seen waa Misra seen waa Égypte lu ëpp si seen alal mu ngi bàyyee ko si coton waaw si coton bu ñuy jaay loolu la bëgg wax foofu gis nga fii nee nga alqutnu fii da nga kaa rafa day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi nga ne dammatun zahiratun alqutnu mubtadaw marfuun wa alaamatu rafihi dammatun zahiratun ngay wax gis nga dammatun zahiratun iraab nga ko léegi imaadu charwati moom mooy nekk xabar imaad moom mooy xabar marfuun léegi boo pare nga ne imaadu mudaaf charwati mudaafun ilayhi wa alaamatu jarrihi kasaratun zahiratun fi axirihi léegi fii misra fii xarfu jar misra day nekk jaar majruurun gis nga jaar majruurun léegi boo xoolee foofu nee nga qutnu gis nga mubtadaw marfuun loolu lañ tuddee al mu'rab fii nga ne janaafallahu al qutna gis nga naa nga wax qutna foofu maf'ulun bihi la loolu lañ tuddee al mu'rab janaa mooy récolté na alfallaahu mooy béykat bi récolté na al qutna mooy coton bi léegi janaa day nekk fi'lu maadi mabni ala al fati alfallaahu day nekk fa'il marfuun al qutna gis nga qutna mu nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamatu nasbihi fathatun gis nga zahiratun fi axirihi fële da nga ne al qutnu mooy misaal bu njëkk bi mais ñaareel misaal bi al qutna nga wax foofu maf'ulun la loolu lañ tuddee al mu'rab kon bépp baat boo gis nga xamante ne mujjantal ba mun naa nekk rafa damm nga ne lu mel ni al qutnu nga ne qutna nga ne min al qutni loolu lañ tuddee al mu'rab ñetteel misaal bi lu mel ni tusna ul malaabisu min al qutni tusna u mooy ñu ngi defaree al malaabisu ay yére gis nga min al qutni gis nga ni min al qutni bàyyi ko si coton gis nga tusna u day nekk fil mudaari mabni lil majhul al malaabis moom mooy nekk naaibul fa'il léegi minal dinañ ko jàng incha allah fiilul mudaari mabni lil majhul ak fiilul maadi mabni lil majhul dinañ ko jàng mooy bu ñu dëppee fi'lu bi incha allah léegi min xarfu jarin gis nga qutni day nekk jaar majruurun wa alaamatu jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi ngay wax gis nga kon boo xoolee fii nee nga qutnu nga ne qutna nga ne qutni loolu lañ tuddee al mu'rab waaye nag li fii da nga ne ayna ila ayna manziluka ayna tazhabu ila ayna tasiru kon boo xoolee si ñetti misaal yëpp ayna al mabni yu lañ ko tuddi al mabni yu dañ kaa bina parce que mujjantal ba du changé mukk waaw foo ko mën a dugal nag foo ko mën a dugal ayna rek lay nekk du mus a changé loolu lañ tuddee al mabni yu waaye boo xoolee misaal bi al qutna min al qutni loolu lañ tuddee al mu'rab parce que boo xoolee fii mujjantal ba changé na al qutnu nekk na damm nga daal di ko yóbbu si fatha mu nekk qutna nga jógee ko foofu yóbbu ko si kasara mu nekk qutni loolu lañ tuddee al mu'rab voilà ñaareel misaal bi tamit ba léegi mu ne la zabaha ngay xool zabaha kon fi'lu maadi tamit boo ko irab da nga naan fi'lu maadi mabni alal fati gis nga kon fi'lu maadi mabni alal fati ngay wax fi'lu maadi boo gis dañ kaa bina fi'lu maadi boo gis dañ kaa bina fi'lu maadi mabni alal fati da ngay wax saa yoo ne fi'lu maadi mabni rek ngay wax mabni alal fati ak bépp fi'lul amri boo gis tamit mabni ala sukun rek ngay wax fi'lul amri mabni ala sukun kon fi'lu maadi ak fi'lul amri ñoom ñaar dañ leen a bina dañ koy bina fi'lu maadi dañ kaa bina si fata fi'lu maadi mabni alal fati fi'lul amri ñu bina ko si sukun fi'lul amri mabni ala sukun kon benn fi'l rek la ñuy irab mooy fi'lul mudaari fi'lul mudaari rek la ñuy irab moom kese la ñuy irab nga ne yadribu fi'l mudaari marfuun boo si dugalee lan nga ne lan yadriba mu nekk fi'l mudaari mansubun nga dugal si lam nga ne lam yadrib mu nekk fi'lul mudaari majzumun kon fi'lul mudaari rek moom la ñuy irab fi'lu maadi ak fi'lul amri dañ leen bina léegi mu joxe si misaal si fi'lu maadi zabaha nee nga fi'lu maadi la nekk na si commencement jumla fii nekk na nga ne al jazaaru zabaha ba léegi zabaha nga wax fii nekk na si digg jumla bi mais dara changé wu si zabaha rek nga wax fii nga ne xal zabaha al jazaaru saata
gis nga xal dugg na si mais dara changé aussi zabaha da nga wax zabaha dara changé aussi kon fi'lu maadi mabni al fati la voilà mais boo xoolee fii nga ne wardati loolu lañ tuddee al mu'rab léegi mu joxe si ay misaal mu ne la zabaha al jazzaaru shaatan zabaha mooy rendi na al jazzaaru mooy buuse bi rendi na shaatan mooy ab jur rendi na ab jur gis nga zabaha day nekk fi'lu maadi mabni gis nga mabni ngay wax mabni al mabni yu gis nga mabni alal fati jazzaar moom mooy fa'il saat nekk maf'ulun bihi ñaareel misaal bi nga ne al jazzaaru zabaha shaatu al jazzaaru day nekk mubtadaw zabaha nekk fi'lu maadi saat nekk maf'ulun bihi gis nga ba léegi dara changé aussi fii boo si dugalee xal tamit c'est la même chose xal zabaha al jazzaaru saata dara changé aussi xal istifham zabaha fi'lu maadi jazzaaru fa'il saata nekk maf'ulun bihi kon boo xoolee ñetti misaal yëpp zabaha rek nga wax dara changé aussi kon fi'lu maadi mabni al fati ngay wax daraba zahaba akala lépp fi'lu maadi mabni al fati bépp fi'lu maadi boo gis dañ kaa binaa si fata mabni al fati la léegi boo xoolee fii nga ne wardata ilal wardati loolu lañ tuddee al mu'rab mooy lu ñuy irab exemple nga ne zabulatil wardatu zabula mooy nooy na wala nga ne lax na al wardatu mooy fleur bi gis nga zabula fi'lu maadi mabni al fati taabi taawu taanis la wa hurrikatu bil kasra li iltiqaa'i saakinayni gis nga al wardatu moom mooy nekk fa'il marfuun al wardatu mooy nekk fa'il marfuun gis nga fii nga ne shamimtul wardata shamimtu mooy xencu na al wardata mooy fleur bi shamimtul wardata shamimtu fi'il ak fa'il la wardata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun gis nga wardata fii nga ne nazartu ilal wardati gis nga wardati nazartu fi'il ak fa'il ila harfu jarrin wardati nekk jaar majrurun kon loolu lañ tuddee al mu'rab kon tey suñu leçon bi foofu lañ koy yemale tey bu ñu ñëwaati nag ñu daal di koy àggali incha allah si kàttanu suñu borom kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amanillah